asalaamaaleykum yaa ngi suivre sunu sécurité dal leen ak jàmm si vidéo bi bu bees bii nii tey dina nekk comme tuto mu comme genre série tamit lay doon boo xamante ne dina mën a xool yenn application yi nga xamante ne dinaa koy utiliser ma ciy def yenn vidéo yi tey dina jël benn logiciel boo xam ne boo ko téléchargé si sa machine man ngay seetaan di aw YouTube sans ñu lay traqué xam nga ne comme boo duggee sa navigateur ak bi nga mën a yore connecté booy xool bu ñu connecté suñu YouTube wala bu ñuy seetaani YouTube dañuy connecté suñu compte Google dem pour seetaani vidéo xamante ne Google Analytics ak yeneen yu bëri yoo xamante ne dañ dajale yenn information yi seen algorithme yi di xool comme vidéo yi nga bëgg seetaan ak yu mel noonu di la ko jox ak yeneen ak yeneen. bu dee programme bi ñuy utiliser pour lan la pour bu ñu mën fee awee di seetaan comme yéen yi ñu bëgg seetaan te du ñu traqué bu dul loolu am na yeneen yoo xamante ne ca biir programme bi xëy na dina la neex boo ko installé utiliser ko man dama koy utiliser lu bëree bëri presque toujours moom la ëpp lu may utiliser léegi-léegi que YouTube direct fi mu toll nii. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si programme bi leen la tudd mi ngi tudd FreeTip nekk benn programme wala benn projet boo xam ne comme genre individuels la ak NewPipe ci Android ak yeneen yoo xamante ne defar nañ ko ngir booy seetaan YouTube ñu ban la traqué wala nga mën a seetaan yi nga bëgg di seetaan te YouTube du la wala Google du traqué yenn données yi ci yow. xamante ne yi muy traqué daanaka ay adresse IP lay doon yi nga xam ne mën ngaa utiliser VPN bu dee bëgg nga utiliser VPN defoon nañ ci benn vidéo bu dee seetaan goo ko mën nga ko seetaan mën nga bëggee télécharger nan la ni def boobaa dañuy dem freetip app.io comme ni nga ko gisandi ci kaw. programme bi am na lu bëri la koy ràññale am na yoo xamante ne bu duggee ci biir da nga ko gis après nga dem download da nga ko gis nii wala téléchargement nga xool ban operating system nga yore Windows Linux Mac mën nga ko télécharger bu dee Ubuntu mën ngaa utiliser xam nga bu dee deb la jeexee ñu koy waxeete mën ngaa def dpkgi nangam woon nañ ci vidéo yi ñu doon def ni ñu koy installé programme yi ba package yi ni ñu koy installé tamit bu dee Fedora mën ngaa utiliser RPM war nga koo xam bu dee yaa ngi utiliser Fedora bu dee comme yi utiliser ay Arch ak yeneen yi moom da nga ko mën a installé sa bopp bu dee programme bi yor naa ko fii man dama koy utiliser lu bëri bu dee yor naa ko fii te bëgguma comme yàq yenn configuration yeeg yenn paramètres yi ma defoon ak yooyu noonu dama koy installé ci Windows bi téléchargé naa ko pare yow bësal si Windows bi bu dee bëgg nga ko bëgg téléchargé après ñu dem suñu Windows programme bee nekk nii nga bës si ñaari yoon pour ñu installé ko mësuma ko installé ci Windows maa ngi koy bëgg installé nii nga bu la indilee lii nga def more info daal di def nga démarré fii mu ne la ndax da nga koy télécharge da nga koy installé pour non utilisateur bi kese suñu sécurité wala pour non utilisateur yi nekk si machine bi yëpp yow yaay xool ok jàll ma pause vidéo bi mu àgg après danaa la ndax la nga ko bëgg a lancé ngay gis ne icône bi nii la mel boo xoolee sama kii bi moo nekk nii ci Linux bi waaw nañ ko lancé defal ferme ngay gis ne moo nekk nii moo ngi nii moom buy ñëw nii lay mel gis ne amul dara fi mu toll nii bu ñu bëggee recherche dara mën nañ ko recherche fii mën nañoo def suñu sécurité suñu defee suñu sécurité gis nga ko comme YouTube boo ko xoolee comme genre YouTube léegi bokk na ci lii ci gën a neex li ni jiital mooy mën nga abonné ci benn chaîne YouTube sans ngay dugal sa compte Google maanaam comme bu ma defee suñu sécurité nii mën naa def s'abonner abonné wu na moo nekk nii toujours su ma ñëwee vidéo yu bees yi dama ko fii fekk
su ma neexee bu ma ñi ma abonné yëpp bu ma paree mën naa ko enregistrer denc ko fenn saa su ma ko soxlaa wala ma am beneen machine bu bees wala ma bëggoon a réinstaller sama machine dama koy importer waat yëpp ñëw yi nga seetaanoon nag yëpp yooyu mën nga koo def. léegi dañu njëkkee gis nga AB ci kaw mën nga fee bës boo fi gisee da ngay def mu defal la all canal mooy seen yëpp bokk na tamit lu ci gën a neex mooy comme seen yi nga xaaj ko comme mën ngaa abonné si seen yu bëri saa su ñëwee all canal day mel ni YouTube seen yëpp a dikk waaye ci biir mën nga koo xaajaat comme bind yoo xamante ne news yi nga xam ne da nga si seetaan affaire journal kese def yoo xamante ne informatique yi nga xamante ne ñi nga topp informatique kese la nañ ko gis ñu koy defee comme mën ngaa bés fii nii si lu mel ne ñetti tomb bi nga def fii ngay créer benn profil bu ma créer benn profil mën naa ko tuddee comme informatique nii su ma defee def créer profil jox ko couleur ak yu mel noonu yu la neex créer benn profil créer naa nga gis ne la ngi nii yëpp fiy nekk moom toujours informatique kese naa créer waat nii ñi nga xam ne affaire journal ak yooyu noonu naa créer beneen comme yeete lu mel ni léegi nan laay def lu mel ne bu ma duggoon informatique da ngay gis ne bu fi si kaw ngay demaat fii gis ngay profil yi nga créé yëpp ngi nii mën naa def lu mel ne comme informatique recherche sunu sécurité profil di dara du fi nekk bu la neexee mën nga si abonné ñëw na naa abonné fii nii abonné naa benn nga bëgg abonné yëpp mën nga ko abonné ma bës ko ñëw na naa dem new journal lu mel ne kan moo gën a kii sax Sénégal lu mel ne ay Seneweb comme ni ok naa dem lu mel ne yeete ku ma def ngay gis comme seen yi ma abonné su ma soxla saa su ma ñëwee alkanel ngay gis ne ñi ma abonné yëpp ngi nii su ma ñëwee abonnement vidéo yi nga xamante ne ñoo abonné ñëppay ñëw comme xalaat yeeg Seneweb yeeg lim nekk kii comme vidéo yi bëri moo tax waaye boo wàccee di nga gis yeneen vidéo yi nga xam ne moo jégleel yeneen seen yi su ma ñëwoon def yeete kese dem abonnement yi nga xamante ne xalaat kese ak ñi nga xamante ne ñoom nga fa abonné ñoo fay nekk yaakaar naa idée bi war na egg ci bu ma demoon tamit niiw noonu lay demee bu ma demoon feneen noonu lay demee kon nga gis ne boo créé profil lim la mën a jariñ fi mu toll nii saa ngay jaxasee yenn yi wala ngay dugg fii di jàll fekk yu demee noonu. mën ngaa ñëw tendance mooy comme ni nga koy gisee rek yi nekk tendance mën nañu wute ci dëkk ak dëkk mën ngaa def dëkk bu la neex plus populaire comme kii mën nga koo fekk fii après mën nañoo dem liste de lecture ji nga seetaan yaakaar na enregistré nangam bàyyi ma koon xel historique nga seetaan fii lay nekk xam vidéo ba seetaan historique yi fii lay nekk xam te ne yow historique yi sa machine lay des saa su la neexee nga supprimer ko bu ñu demee si paramètre aco dangay gis nga mën ngaa def muy vérifier mise à jour bu amee mise à jour bees mu wax la ko bokk na ci tamit comme fii nii booy recherche dara mu jox la yenn suggestion yi wala déet bëgguma ko API bi muy utiliser am na ñaar bu nga xamante ne Fluidity ñoo ko développé ak bu nga xam ne Nvidios la yow yaay xool bi nga bëgg a utiliser Nvidios xam léegi-léegi mën nay gën a gaaw dañ koy utiliser moom it bu xam la lool ci côté bii nii yaay xool bi nga bëgg a utiliser mën ngaa def beneen préférence des miniatures non tendance yi mën ngaa tànn foofu fii mën ngaa tànn kii bi la neex pays bi la neex fii nii tendance bu dee da ngay utiliser bu dee xam nga affaire Nvidios ak yooyu noonu bu di ko utiliser am nga fii ay instance yu bari mën ngaa tànn instance bu la neex xamante ne bu dee da ngaa tànn Nvidios mi dox léegi nga tànn benn instance doxul mën ngaa tànn beneen fii comme li nga bindee sa bés bopp lu jëm si wàllu thème bi mën ngaa xool ban couleur moo la neex ba xam sombre noir
yu mel noonu, couleur principale du thème comme genre yi. am na yoo xamante ne mën nga ko jël xool li mu bëgg a wax. lu jëm ci paramètre lecture bi ndax muy def lecture automatique vidéo yi, liste lecture yi, muy utiliser proxy invidious mu ngi dépendre ci yow rek. fii intervalle bi ñaata lay doon, ñaata seconde lay xaar pour mu dem ci beneen vidéo, qualité vidéo yi ba xam yow lañ ngay seetaan, toujours ba xam ban qualité nga bëgg di seetaan, xam te ne mooy nekk par défaut. format bi mën nga ko bàyyi nii pour mu gën a kii, wala bu dee nga soxla legacy yàgg bi wala format audio. vitesse lecture bi mën naa dem ba fan sax ba 3 YouTube mën nga koo bàyyi, bu la neex mën nga ko yokk ba seetaan vidéo. paramètre abonnement yi ba xam mu koy récupérer ak RSS bi mën nga koy def mooy gën a gaaw su kii muy récupérer, waaye mën na lay bañ a indil comme vidéo bi ñaata minute la, comme si vidéo bi noonu afaa nga ci dugg. ndax vidéo yi ngay kii bu doon da nga yor benn kii nii vidéo ba seetaan mu masqué ko, bu doon comme benn playlist la. fii ndax muy masqué vidéo yi j'aime yeeg yu demee noonu, yaa xool ba xam neex na wala neexu la. ndax muy enregistré historique yi wala déet, bu la neexee mën ko bàyyi nii, bu la neexee saa soo ko bëggee supprimer mën ko supprimer, bu la neexee nga activer ko tey désactiver ko suba. ndax muy supprimer automatique métafixé vidéo yi météo détails yi, waaw. ndax muy garde progression vidéo yi, mooy bu doon da ngaa seetaan vidéo nga dem ba 2 minutes mu am 2 minutes nga génn boo dikkaatee 2 minutes di day continuer. booy utiliser proxy suuf boo xam ne yooyu mën ngaa utiliser proxy fii day utiliser sponsor block, dañ ko désactiver par défaut, bu la neex mën ko activer. moom pour bokk na si désactiver kii la ay publicité yooyu ci biir vidéo yi. bu neex tamit nañ ko bañ a désactiver, comme da ngay gis ne lii mooy kii nii bu ñu demoon def nii moo indi woon benn vidéo comme nii lay mel. ngay gis ne mën ngaa def kii nii maa mooy nekk liste lecture bi bu mooy tuuti essayé bu ko. mën nga koo télécharger bu la neexee, mën nga koo partager tamit bu la neexee. am na yeneen ak yeneen nga changer format vidéo bi bu ko télécharger, mën nga koo def tamit mode cinéma. comme yaay xool nga gis ne comme vidéo baa ngi nii fii nii après li mu nekk vidéo bi 480 la, dama ko caméra woon ak kii bi moo tax téléphone bi, waaye bi day 1080 automatique 1080 lay dem, lépp di dox normal. kon li mooy première programme yi nga xam ne dama leen koy wan, li mu bokk na ñi nga xam ne dama koy utiliser. bu dee neex la wala am na la si neexut ak yooyu ñu ngi lay xaar ci commentaire yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.